قعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك وقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم الفاتحة ما شاء الله Cheikh Tidiane alxuraan bi neex na dund na te dund na na da nga leen ndokkeel ñu ngi ñaan yal na barke alxuraan wàcc sa kaw wala wàcc si jotaay bi yëpp. dëkk bu ñu naan Jilaas nga xamante ne dugal na fa Faydu Baay Ñas gi dugal na fa tarixa Tijaan lu mu néew jox na 36 personnes wirdu Tijaan jël na 14 personnes dugal leen si sóob leen si yàlla xamal leen yàlla tubloo na fa benn jigéen benn doomu aadama loolu ku def loolu mooy géwélu baay bi Mawlana Cheikh Baay di géwélu baay ko ñu ngi koy sant di ko gërëm dañuy wax jërëjëfee géwélu baay bi. jërëjëfee géwélu baay bi. jërëjëfee Cheikh Ba ñu mu baay géwélu baay bi. ndax ku olof di wax rek lëg bu lekkee olof na ko gërëm tey boo leen gisee taxaw fii nii nit ñi ñàkk solo ñi naan yoo yaay dañuy organiser mbir si Baay Ñas dara waruloo ko lu géwélu baay bi ay at si ginnaaw ku ñu waxoon dinañ taxaw fii jël micro di wax ak nit ñi te tiituñu rafuñu kenn ko gëm kon bu demee ba am rek kenn waruloo ko dul géwélu baay bi kon ñoo ngi sant géwélu baay bi nga xamante ne moom war a lii yëpp bu loolu weesoo comme ni ngeen la xamee Baay Ñas moo ne nañ waxtaane Cheikh Tidiane rawatina si weeru koor yàlla may privilège waa Kossy Dakar di ko organiser waaye si biir daayira Kossy Dakar daa benn section xam ngeen ne daayira bi ay section la dem na ba Fouta ba Djilass ba Palmarin ba Kër Maba Awa ba Sokone ba Paoskoto ba Kër Socé bu fii Dakar am na section Thiaroye section Medina Baye section Sinaï section Marché Bees section yu bëri na si dëkk bi waaye waa section Kossy Medina Baye ñu am privilège organiser conférence Cheikh Tidiane kon loolu ñoo ngi si sant yàlla bu baax a baax waaye boo leen gisee mbir bi taxaw nii ginnaaw géwélu baay bi si ndigalam daa am ñu ko darajalee
nit ñooñu ñoo tax lii paas bi taxaw lekk yi neex bëri ba séeréer yi kontaan kon ñooñu ñu koy darajalee kenn si ñoom mooy Cheikh Baye Dramé xam naa peut-être dina ñëw si kanam kooku xarit Serigne Biro wóolu la Serigne Biro nit ku baax nga xamante ne ku ñàkk ki ñaan la fu mu toll daal mooy wax lu baax Serigne bi mu ngi ut lu njëriñ jëmale Serigne bi Cheikh Baye Dramé xam ne waa kër maa Ibra Fall la ko aussi ku si topp mooy Xirmal Baye moo def xam naa mooy sion bi koo dem def na si lu bëree bëri te alalam yëpp def na si programme bi keneen ki mooy Ali Gueye mbokk Baye Mamour la moom tamit def na si xaalis bu bëree bëri kooku nit ku baax la nit ko yaru la kon ni ko ñaanal yàlla bu baax a baax nit ku baax la ku yaru la ñu ngi ñaanal yàlla keneen ki si marraine ku si mel ni Jébel Dia Maam Fama Seck ak Maam Assou Thiam ñoom tamit si marraine yi lañ bokk ñoom tamit dajal nañ enveloppe bu dul def ko si bis bi rek ndax bis bi jag rek waaw ñooñu ñoo leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm di gërëm kii di Samba Diop kooku rakk la si Abou Diop moom tamit si panay yi la bokk bu loolu weesoo ñoo ngi sant président daayira bi Abou Diop moom tamit jàpp na si lool moom ak mbooloo mi section si daayira bi di sant Cheikh Saliou Ba nga xam ne moo ñëw war a waxtaanee bis bi Cheikh Saliou ñoo na ñaanal yàlla moom conférencier la Cheikh Ba Diouf meññeet Cheikh Ba Diouf la kon buñ déggee tey nañ dégg Cheikh Tidiane bu ko déglu baax a baax nañ taataan si ndab yi den déglu Cheikh Tidiane incha allah rabbi waaw loolu moo nekkoon kàddu yi di ñaan di dalal gan yëpp di wax ne képp ku ñëw fii yàlla yokk la yàlla bàññee si yokk la bu nga yokku te nga dellu si jàmm ak salaam li mu nekkoon kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah président kàddu yi jaar na yoon ñoo ngi leen dokkeel bu baax a baax di wax ñu ngi ànd ak jotaay bi ay gan yu kawe yi nga xamante ne teew nañ fii ki nga xam ne ay kilifa lañ ci mbooloo mi muy Cheikh Baye Gueye moom ci mbooloo mi ñoo ngi koy dalal ku ci mel ni Papa Jimba Faye Papa Mamadou Fofo Sarr di nga xamante ne seet ñun saa yuñ tourné daje ak ñoom ay mag ñu baax lañu macha allah ñu ngi ci jotaay bi Cheikh Tidiane ak ñi ngiyu mu ngi fii si jotaay bi di mbokk si daayira bi di fi xarit di àndandoo si daayira bi di ñu dimbali lool ci àndoo gi ñu àndoog Cheikh Baye Diouf ñoo ngi koy ndokkeel Cheikh Aliou Ba moo ngi fii si jotaay bi ñoo ngi koy ndokkeel ñoo ngi kontaan ba bu baax a baax ci teewaayam ku mel ni Zeyda Ya Fa Diop nga xamante ne ñun ñëpp mooy suñu yaay di soxnaay sëriñ bi moo ngi fi teew suñu maam soxna Khady Ndiaye moo ngi fi teew si mbooloo mi di suñu maam ju baax macha allah mère Khoudia di Baye Fallou Baye Diouf Fatou Kiné Faye moo ngi ci daayira bi ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax mère Khady Diassé mère Lay ñu ngi kontaan bu baax a baax ci teew gi ngeen teew ci programme bi incha allah bu ñu gënee continuer dañ présenté gan yi toog fii yëpp ñu ñëpp ñoo ngi leen kontaan bu baax a baax ci teew gi ñu teew même bu ñu leen tuddul si suñu làmmiñu xol yi moo ngi leen di tudd ñoo ngi kontaan bu baax a baax li ñuy def mooy jox sëriñ bi suñu paree ñu wóor programme bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ñu ngi wax alhamdulilah di sant yàlla bu baax di julli ci sang-sang yi Moustapha bi ñëpp wóolu di salman ci moom waaye ñu ngi sant sëriñ bu mag bi Bahrul Anwaari Xatmul Awliya Cheikh Ahmed Tidiane ki nga xam ne moo waxoon wax ju siiw jooju maa fi góor ngopp ak ngalalu man may tëbbe tëbb la rek du wàllu cër mais alimenté gaañ yi ñu dund yàlla yëpp ko Cheikh Ahmad Tidiane moo nekk ci géej googu di tànk di joxe dama ne nandlem ku ko bañ da nga dee ci mar ñu koy ndokkeel waaye ñu ngi njukkal daj dëpp gi lépp ñëpp fajkati aajo yi farkati bàkkaar yi ba ay daam ak aas waaye Omar Malla Thiam di wax mbooloo mi ku fi toog waxal jërëjëfee bàyyi ca kaw duñ ko yàggal ndax guddi gaa ngi dem te war nañoo déglu Cheikh Saliou mu waxtaanal ñu ci ay manaaqibu Cheikh Ahmad Tidiane Bahrul Anwaari kooku dañ ko war a xam Cheikh Ahmad Tidiane ku ñu war a xam la ndax noo ko gën a xamee gën koy bëgg
te noo ko gën a bëggee gën a armal ci xidmal ko te ndem wali koo ci xidmal jot sa càkkute wali ki waajal wali ku ko xidmal da nga jot lu rëy ndeysaan arabil atimi ndeysaan benn suufiyanke bu mag arabil atimi ci jamonoom dafa toog yàlla may ko mu am kashf xam nga ñoom wali yàlla yi dañoo gudd bët mu ne maa ngi nii gis wali bi gën a kawe ci wali jamono mu nga nee di dox ci mbeddi Fass ya waaye amul ku ko ëpp ay noon Cheikhu Tidiane lay gis ki nga xam ne moo war a indi tariqa bi di tariqa Tidiane ki nga xam ne gannaaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne kast na buntag nubuwatu buntag wilaayatu ubbeeku mu ne gis na Cheikhu Tidiane taxaw ca buntu booba mooy nandale mooy seef te loolu bi ko jëmm jooju bi gis digganteem ak fi Cheikhu Tidiane di feeñee mat na 555 ans maanaam loolu lu yàgg la képp koo xam ne góor nga rek nga Cheikhu Tidiane traversé na la ay mbiram leer la naññi nga xam ne kii dëgg-dëgg mooy seefi wali yi kooku nag damay wax ne ñi am cër ci ji jamono ñëpp Cheikh Ahmada Tidiane moo leen alimenté kon kooku war na fuñ toll ñu di ko waxtaanee bi nga xamee ne suñu sang jabrul kasri yërmande yàlla gi Cheikh Ibrahima nee na nañ ko waxtaanee lii ñuy def nii ndigalal bàyyi la ñu wéyal Cheikh Ibrahima moo wax ne waxtaanee leen Cheikhu Tidiane rawatina ci weeru koor nañ ko waxtaanee kon moo tax Kossy Dakar section Medina Baye tànn Cheikh Saliou muy kenn ci mbooloo mi di ko xam ne fi la yaroo bëgg mbooloo mi jeex ci mbooloo mi takk ko bi ma sampee malaanam wasifa suma kër fi ma ko ñaareel mooy këram soññu taalibe ñu di fa dem ñu óolu ko xam ne ànd naag ñun te ànd gi àndi dëgg la du àndi làmmiñ mais àndi xol la xam nañ ne kenn du ko jege di yàqule fii ku ko jege rek dana la napp ci àllu Kossy Dakar dana la bëggloo Baye Diouf amul benn jéego bu muy dox boo xam ne dana tegtalee maanaam doyadal Baye Diouf kenn du ko fréquenté dégg nga xeeb ma moo tax tànn nañ ko te gis nañu tamit ne mu ngi ñu gëm mu ngi ñu fonk dégg nga ko mu ngi ñu bàyyee xel boo waaroo xam ne nii fa lañ dal suñu ileer di béy fa la dal xaal yi ñuy dund ak ci nekk yëpp moom loolu lay toppandoo boo xam na ni ñun niñ mel ci Cheikhu Tidiane moo tax moom itamit mu armal lef moom mu sóobu ci boo egg ci fu kawe tànn nañ ko moom mu waxtaan ñu ci Cheikhu Tidiane kon nag na ñëpp toog te dégloo bu kenn yàkkamti parce que lu mel ni yombut parce que weer bi weeru promotion la lépp loo ci def ci lu baax rek dañ la koy fulal loo def ci lu baax ci weeru koor rek dañ la koy fulal kon temps bi dañ ko toog jël suñu temps incha allah balaa minuit rek mu tas ñëpp tasaaroo kon ñu ngi ñaan jataay bi yàlla ci yàlla def barke maa ngi ndokkeel nag jëmm yi nga xam ne fa tabarakallahu ñoom ñoo ñëw toog pour darajal jataay bi di ko demee ni suñ mbokk Cheikh Tidiane mi yegg si léegi ñu ngi koy tudd fii léegi muy suñu rakk ju baax muy nit ku baax moom la waa ji doon wax léegi ne jamono juñ ko jegee rek moom mu ngi leen di ñaax ci lu tax ñu bëgg Baye Diouf rakk ju baax la mbokki taalibe la ku am teggin la ku bëgg Cheikh Ibrahima la bokk na ci yiñ darajalee bés bi paare yeeg maare yi ngeen ñëpp maa ngi leen di ndokkel di tatagal bu baax nag Cheikh Baye Niass Gueye mi nga xam ne heure bu Kossy dajee rek mu ngi ci suñ biir dégg nga ko di nit ku baax di nit ku bëgg Cheikh Ibrahim nijaay Jimba Pa Mamadou Fofa ay nit lañ yoo xam ne nii heure bu ñu langee rek suñ tournée dañ leen di gis ak suñ xarit suñu doomu ndey Cheikh Tidiane ñi ngi di borom xam-xam bu mag di ku ñàkk ki ñaan dafa am benn acte bu mu def am na ay nit ñu may ooyee fu ne ci àddina bi naan ma oustaz Cheikh Tidiane ñi ngi daal ku baax la maa ngi leen lu tax ngeen ne ku baax la man xam naa mbaaxam bu yàgg mais damay laajte ko xam moom kàddoom bi fan la ko wéer mu ne bi nga demee Jilaas def fa lan fa def fanweeri nit ak juróom benn nga joxandoo leen tarixa Tidiane ci benn bés 14 personnes nga sóob leen tarbiya delluwaat naa fa sax ba 12 yi egg nañ ci yàlla li bàyyi indi naan nañ mandi yeneen deux yi ñoo des ñu ngi féetee fii Dakar te incha allah dañ mottali ñu tuubal fa kenn dugal ko ci l'islam moom amul feebaru xol dafa taxaw carrément wax ko ci internet bi dugal ko ci groupe WhatsApp yi ba doomi bàyyi apprécier xam na ci ñoo xam ne dégg naa seen ñaan te la tax
la véhiculer message bi mun jot ca ba ñaanal ma ñaan yu rëy yooyu loolu lépp baaxam la mënoon am feebaru xol am na ñoo xam ne ñu ngi ci pays bi duñ fi def dara waaye kenn du fi def dara loo def ñu ngi ut jaasi di jéem a càtt sa yeel loo gas ñu koy suul waaye am na ñoo xam ne amuñ feebaru xol Baay Ñas la ñuy dund suñ gisee nen rek ne nen a ngi ñu ngi lay ñaanal yaakaar boobu yàlla na mu tas ndokkeel nañ nag bu baax section Kossy Medina Baye ci lii ngeen def lii wax dëgg fa yàlla da ngeen di dégloo ku fi toog rek déglool bu ñuy wax bu kenn wax na ñëpp dégloo ñu toog teewlu affaire yi li fi wàcc ci xiwal ak ay ngënal ñun ñëpp ñu ñibbi yaale ko billahi wallahi taala barke Mawlana Cheikh Ibrahim jataay bu barkee ngi nii di jataay du li ma ko oote waaye ci kiñ ko oote la muy Cheikh Tidiane ku fi toog dégloo teewal say aajo booy ñibbi rek yàlla dina la defal li nga bëgg bu kenn yàkkamti nañ jël suñu temps jataay bi dafa am barke te ku fi toog rek xam na ne jataay bi ànd na ak barke ndax Bahrul Anwaar moom lañ fi war a waxtaanee kon su ko defee ñu ngi ndokkeel Kossy Medina Baye ci lu rafet lii jataay bi suñ sëriñ suñ doomu sëriñ Cheikh Abdoul Baqi Hassan Deme moom lañ ko fi defloo ñaari yoon fële ci kër étage bi fi ma nekkoon ak fi ma toxu si fii def na ko fi benn yoon mais biñ demee ba nga xam ne man toujours damay xool mbir mi ni mën a nekkee rek daayira bi ay ndaw lañ ñii ngi jàng mokkalaguñ ñii seen métier sotteegul amuñ dara man sëriñ bi leen jiite jana ko jàkk laa yoruma dërëm te programme yi caaxaan organisé wut ko te bugguma yëkkati suma sëriñ mu ñëw te mënuma koo teraangal looloo taxoon ñu jël conférence bi jël ndokkeel Baye Diouf gi jël takkusaanu Mame Malle yëpp indi xam ko ci biir Njukkal Baye léegi nag yëkkatiwaat nañ ko suñ demee ba mu dëgër ba ma wóor ne matee nañ ko rek incha allah dañ leen ko delloo waa kër Cheikh Hassan Deme nga xam ne su may ijaaza ndigal li ma am pour mun a joxe tarika bi foofu la jógee su ma kon rek ñoom dama ko fecc ko ilaa yow mi tin kon bu ngeen taxawalee lii man su ma juróomi dërëm dugut ci man ngeen ko defal maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm te maa ngi leen di ñaanal tey wax ne conférence bi képp ku ci sa dërëm dugg balaa waxtu wi da nga déwén da ngay yëg yokku te ba yëg ko ba nit ñi xam ne li yokku na loolu moom dana am du caméra yi ma jam ñu jox ma micro ci biir mbooloo moo xam ne nee nañ man may seen njiit may wax déedéet mbooloom Cheikh Ibrahima ma ne res naa cee fen man duma fen ci Baye surtout mbooloo muñ askanalee Cheikh Ibrahima nga toog fa di wax ay waxi naxas xandak man Baye yu loolu dugguma ci dégg nga ko kon incha allah yokkute rek ñu ngi gërëm yaay booy yi fi teew yëpp li ko dalee ci suñu yaay Xadi Njaay moom depuis Njukkal Baye ñi biwul dama ne ko il faut nga xaar koor gi il faut nga xaar conférence Cheikh Tidiane bi il faut nga xaar laylatul qadr bi doola dellu ngeen ñaan ko yàlla may ko wér ñu ngi nuyu ñoom maire Diassé ñoom maire Lay maire yi daayira bi ñoom ñëpp maire Ndeye Ndiaye xam naa ne suñ ko gisut rek ngant la dafa tomatoon ñoom maire Maron ñoom ñëpp yàlla leen yàlla may wér daal yàlla rof leen sërub wér ñu ngi ndokkeel waa kër gi Fatou Diop Badiane ñoom ñëpp daayira bi ci njiital président Abou Diop géej li bàyyi baax leen di nuyu ñu ngi leen di ndokkeel seen taxawaay rafet na lool góorgóorlu leen maa ngi leen di wax ilal amam yu mel nii boo ko taxawalee laaj na góorgóorlu dëgg matt ak say dëgëj gis nga lu baax amul kenn ku tàmbali lu baax liggéey nga yomb dafay métti rek xeer yi dana naaw da nga dégg lu la neex da nga dégg lu la naqadi mbooloo dana am ñu ci bokk sotti ku buñ mbooloo ma dem loolu dafay am su ko defee nag élément moteur yi nga xam ne ñoo ne ci kanam ñoom la ñuy jege di leen roof ay virus suñ leen roofee virus yooyu ñu bàyyi yaakaar nañ ne mbir mi mu ngi doxee ci jëmm yooyu mbiri bàyyi bàyyi jëf dul ci dara mbiri bàyyi maa ngi la ci am dara la ci dul mbiri bàyyi maa yoro faal du ci dara Serigne Aline Bour ci dara mbiri bàyyi bàyyi koy gérer boppam feeg yëf yi ñu ngi ko askanalee bàyyi koy teel boppam te xam nga ne suma waa ji moom cuunewul booy takk luy dog moom bu takkee mbir suukar ak ndox buñ boole la sëy na bokk naan wala bokk tuur rek mais kenn mënatu leen a tàkkal mbir yii du suma mbiri Mawlana Cheikh Ibrahima bàyyi mooy doxal mbir yi su ko defee nag yow moomu nekk ci kanam ñu jox la yenn cër yi téye ko ba mu dëgër de parce que yow moomu la seytaane soxla dafay ñëw rëjal la bu génnee la ci loolu nga nekkoon soo yàqulee nag seytaane toll fi la tàccu naan mu ko gëmoo dara yow nangam ak nangam ak nangam terewul yow loola nga ba fukk yu la gën danañ muutu ci sa place di ko doxal muy rafet yow na nga torox kon ñoom président Abou li tax tey ñu am kattanal yegg si fii ba léegi dañoo déglu waxkat yi bu leen déglu waxkat yi ñun
suñ déglu woon waxkat yi heure bii man dama fekk ci ëttam Malle Thiam dama daan jógee suñ kër Cheikh Mouhamad Darame di dem di latifi kër Mame Malle dañ daan latif par alxames ak dimanche donc boo xam ne Mame Malle ko sàkkoon këram ñu koy def di ko addiyal Cheikh Ibrahima di ñaanal pay bi total mais buñ départant di dem gaaw a yegg kër Mame Malle dana am ñu ñuy dajet ñoo xam ne day wax ne ay taalibe lañ ñu ñuy saboté dox bi nga naan nag Malle Thiam mi nga xam ne xamul dara Malle Thiam mi nga xam ne Malle Thiam jàngut Malle Thiam ñu ne ca lañ ne rek billahi asamaan si daan na taw ba mbedd mit na yëpp loolu ñu sol suñuy jiin danga ka lem suñuy jiin boobu egg si fii du puus taw bi suñu egg see fekk jàmbaar jaa ngi toog ne jiim ci piliyaanam boobu ak bëtam yu rëy yooyu faasam yu rafet yi suñuy egg si rek li ñuy njëkk a wax mooy yéen mënu leen woon a jékki ba beneen tey fa tooy ñu ne ko maam ñun dañu ñëw rek yëm nañu rek ay yoon ci Malle am na ay kàngam yoo xam ne nappee nañ ma nu ne napp ma ne leen man du ma jën bañ may napp man doomi Malle la nu nekk nappee nañ ma ko pour rekki ma pour jël ma ne leen man je resterai chez Malle Thiam parce que Malle moo ma defar bu ku ma xool xam ne kii bàyyi la kër bàyyi lay dund ci bàyyi la nekk missionnaire bu bàyyi la loo soxal da nga xam ne lii moom mu ngi ci waay lu ma mel noonu est-ce que suma kàttanu bopp la est-ce que suma ittey bopp la du Malle ma pousse Malle bu ma poussé ba ma egg fuñ ma mun a xoolee di ma xemem man danaa jaay ñàkk ngor di toxu billahi barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam suñ ma bu ñuy doon palanteer ca xay bu ma jàkkaarloog Malle yàlla di ko lakk safara tey lay gën a gëm Malle ndax ñu mun maa lakkee fañ lakkee Malle li may wax nii lu dëgg la yàlla xam na ne li may wax nii dëgg la Cheikh Ibrahima xam na loolu am leen kóllëre te ngeen jàpp mu dëgër président bu góorgóorlu jiital mbooloo mi feek fii nga teg sa tànk yaa ngi ko fi teg ma bàyyi leen ci sa loxo rek nga koy doxal heure boo ma wanee leneen ma fële la ca xaj soxlawu ma la man fii soxlawu ma fi kenn benn jëmm laa soxla muy Cheikh Ibrahima bu ñuy ànd nañu àndee ci bàyyi yëgatoo bàyyi demal baaxal man ci bàyyi man Malle laa topp te Malle pare nañ ca topp lu dul bàyyi Malle wax naa ko gaañ yi fii léegi ci kaw ma ne leen Malle mooy muqaddamu bàyyi boo xam ne moom dafa làq ngërmandel maam Alaaji Abdoulaye bàyyi booba dara amagul dafa ñëw Babou Yacine yónni ko ci maam Alaaji Abdoulaye bàyyam Babou Yacine rakki bàyyam la moom Ibra Yacine na ko jël waaye keroog bi nga xamee ne ñëw na ci maam Alaaji Abdoulaye indi lettre yaa ya ca xew ya fa xew yëpp yàgg nañ koy nettali waaye dafa tàggatoo bëgg a ñibbi maam Alaaji Abdoulaye ne ko Malle góor gu ñaaw mu ne maam Alaaji Abdoulaye bàyyi góor gu ñaaw la ma daan xooye mu ne ma góor gu ñaaw dama bëgg nga taxanal ma balaa ngaa dem maam Malle mu ne pecca maag foofu ci kawul fa lañ dem dagg fa garab xar ko indi ko tegal ko maam Alaaji Abdoulaye bëkk néeg bi dem xool taxan ma bi nga xamee ne xool na taxan ma baax lool bëkk néeg bi ñëw ci maam Alaaji Abdoulaye ne ko ku nekk taxanal la waaye taxan mi Malle taxan loolu mosu fee am maam Alaaji Abdoulaye tayalu dafa jóg dem seeti taxan mi bi mu ñëwee dafa wax maam Malle ne ko man de gërëm naa avant tout maam Alaaji Abdoulaye day mbil gi borom li jaago gu foor boobu góor gu yéeme boobu nga xam ne ñëpp a ngay rëj loo pour jot ci bàyyi mu ne ko coppet alam bi ba mu daj ndax Cheikh Tidiane bi mu ne taqti ala ashaabi faydatun ñëpp dañ doon góoru maqaama bi maam Alaaji Abdoulaye ne ko coppet li jaabaam dafa foor mu ne ko man de gërëm naa Malle te su ma gërëmee Cheikh Tidiane gërëm na te bu Cheikh Tidiane gërëmee yonent yàlla Muhammad gërëm na ñooñu nag seen ngërmaande loolu lay tegtale ne yàlla gërëm na avant tout yoonam woowu balaa muy dem Maulana Cheikh Ibrahim boobu mu ngi nekk jeune nekk ndaw keroog la dëggal ne moom mooy bàyyi Malle moom maam Malle naan kii de moo féex rek doomu sëriñ ne man mooy suma bàyyi waaw maam Malle mu ne gannaaw gi la xam ne bàyyi maam Malle moom ba pare nag bàyyi gërëm ko keroog bi faydu bi tàkk sama góor gaa ngi toog di la wax ni bàyyi mel di la wax ay meloom xaal ya fa doon xew ki ma jox ma naan laa la wax pour ngeen xam ne joxuma leen pooti ndox mu sell sam-sam laa leen jox tiwo bu mag ba tiwo central ba fa la Malle dékk bàyyi xel mu jël lu doy lam ma jox laa leen di jox barke de boo jaay ñama yóbbu fële jilaas bamax leen boy ne carax xadratul qudsi
li ngeen xam ma xam ko Marley xam ko xamee ko ca bàyyi laay xam ne loolu laa leen xamal ma ne Marley ngi toog bi duulu bépp océan Atlantique di sànni ay douze keroog bi bàyyi di wax ne Cheikh Tidiane ñu war a waxtaanee bi bàyyi di wax ne tey ci tey koo xam ne boo gisoon Cheikh Tidiane am na loo koy laaj ma ko su fekkee lu ñuy joxe ma jox la ko su fekkee lu ñuy wax ma wax la ko keroog kor jàngee ngi toog borom bët yu xonq yi mu ngi toog keroog bi Mawlana Cheikh Ibrahim di gàddaay génnee lew na ñasin di sëñ ci Medina maa leen ca topp di la wax yére yi bàyyi soloon ni mel couleur ba bi bàyyi di wax ne gaa ñi bëgg a ratu Medina amuñ lu ñu ratoo bi bàyyi naan nii xanaa xamu leen ne lii ratu la maam maa leen ñuy won sax li bàyyi doon def loxo yi mais xanaa xamu leen ne lii ratu la wéy naa ko ci bi may wéy Medina Barhama dëkkam ngeneel bi yaa foo yaa ñu teerul abal faylu ma ne général lu bàyyee keroog loxo la ñu ratoo Medine dëkk saf jàmm fa nit maa yem si biir maam maa leen mu ne gisoo bu jóg di sekki dëkk bu la ñam bi loolu di am maa leen ngi taxaw tarbiyu nañ fanweer ak juróom-ñeent maam maa leen ñoom ñeent fukkal leen ku tarbee ñu bind sa tur ba mu eggee ca 40 dañ ko tam xam ne tur lu di bind ku ko doon bind tey nga toqi de ñaata millions yi nit ñoo topp bàyyi ci alam bi 80 millions nga Nigéria jamono ji may wax ak yow bàyyi lañ ko tarbiyu xam yàlla wëral addina bi ba mu daj loolaa fa ne dégg nga ko foo dem rek dañ fa fekk mbooloo moom laa na Cheikh Ibrahim kon dëgg-dëgg Marley moomu su fekkee ne moo ñuy jox leen mu def li mu def ci ñun man bi may joxoñ baarumam bi ne yow mi ne danañ la dégg ci baatu laa ilaaha illallah loolu yàgg na boobu man loolu ay 89 la 89 du benn fan dafa yàgg Marley di ma xool ne yow dañ la dégg ci baatu laa ilaaha illallah xanaa xamu leen Marley moom la Baye Niass waxoon ne ko loo wax dëgg la. Marley Marley woo Marley bi yàlla la baleen Marley lu Marley wax dëgg la Marley mooy suma sëriñ may caatal moo ma gërëm góorgóorlu leen ci ànd gi ngeen ànd ak man ngeen fexe ba ma gërëm leen gis ngeen póoti démb jant démb koy wool mais póotu tey jant tey rek koy wool su ngeen fii xaar Marley pour mu gërëm leen da ngeen maxe su ngeen fii xaar man bàyyi mu taxaw nii ne la gërëm naa la da nga maxe Baba Lamine mi ngi fi bàyyi Baye MC mi ngi fi bàyyi dégg nga ko Oustaz Ali Ndaw mi ngi fi bàyyi demet kàngam yi fi ne Cheikh Tidiane Dramé mi ngi fi bàyyi Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye Oustaz Ba ñi ngi fi ba ñuy maa ngi leen di ndokkeel bi ma demee Gilaas bàyyi leen suma gannaaw rafetal ngeen lépp maa ngi dégg li fi xew yëpp xadara yeeg nemmeeku wante wasifa yi góor leen ci loolu rek lañ àndee tey ci tey war na man bu ma demoon ba dee tey ngeen continuer taxawal lii te loolu mooy liggéey bi nag bàyyi ñu day ñu rokkos ko ci bàq bi affaire yi tasaaroo amul benn sens mbir mi lan la tàggat taalibe yi teg leen ci siraatul mustaqim bañ xam li ñu war a def ngeen sax ci loolu xam ne mooy dëgg fonk leen waxtu yi juróom maa ngi koy baamtuwaat laazim leen wasifa leen ñëw leen ci wasifa yi ngeen fonk waaju bi te nangoo liggéey topp njàng mi su loolu amee incha allah liñ bu yëpp yàlla dañu ko defal ñu ngi leen di ndokkeel di leen ndokkeel beneen yoon ci dikk ak Baba Lamine Niass dama ko seet ci internet bi su ma xol bi sedd guy Baba ngi toog xalifa baa ngi toog ma gis loolu luñ doon ñaan yàlla la guddi bu jot ñu ngi téye suñ kurus di ñaan Mouhamadul Amin yàlla defal ko jàmm kon ñu ngi ciy ndokkeel mboolem taalibe yi te di wax na ngeen dolli ñaan imam Cheikh ñoom ñëpp yàlla may leen la Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim yàlla oyofal enan bi ñu ñaanal Baye yem si fu mu mën a ne ci àddina bi doomu Cheikh Ibrahim leen na ko jàmm wër maa ngi leen di ndokkeel di leen jot li nuyoo waa kër Mame Marley Thiam lii yëg nañ ko ñaan nañ nuyu nañ njaboot bi ñu ngi leen di jot lii nuyoo waa kër Cheikh Hassan Deme dégg nga ko yëg nañ ñaan nañ kontaan nañ ci bu baax ñu ngi ñaan bés bii yàlla nañ ko yàgg a taxawee képp koo xam ne nag jox nañ la ci daraja luñ la ci tuddee yàlla la jik soo fi jógee yàlla na yéegukaay maqaama suñu mbokk taalibe Amadou Bari bi ñu yégee ne maam Fama lañ marraine affaire bi bokk na ci dafa déplacé wu ñëw bu ko neexoon toog fam toog ñëw na en tant que doomu Baye Adi Thiam mu Mame Marley ma ne ko oggu suuf bu daanu ci pax la rek waaw fekk nañ bokkam kër Marley benn kër la du ñaar du ñett ñun ñooñu ñooy suñuy sang ñooy suñuy sëriñ ñooy suñuy xarit ñu ngi kontaan bu baax ci teewaayu ñëpp di jégalu bu baax dëkkandoo yi nag am na ci ñoo xam ne teew nañ toog am na ci ñoo xam ne xëj na rajo yi sax du ñàkk mu déranger leen waaye daal ñu jégalu rek ndax laa ilaaha illallaah ñun moom lañ am
laa ilaha illallah ñun moom la ñuy féetewoo ci laa ilaha illallah ci leen jeexal suñ guddi ci leen jeexal suñ bëccëg yàlla mu moo la leen nattoo it ngeen am fii benn bongo man wala benn koo xam ne nii musique yi mbiram wala koo xam ne daaman mu ngi ndaga di leen amerde te la ñuy dégg bàkkaar dong lay doon waaye lii ñuy def nii moom bu ko dégg sa xol di ci sedd tëddal ci sa kaw lal nit ñuy jéggalee noonu lañ la jéggalee kon xam nga ne loolu doy na sant yàlla waaye ak lu mun a teew ñu ngi jégalu bu baax ci dérangement bi surtout tant biñ xëcc fii sax def ko seen buntu kër yi uniquement pour bëgg a yaatal la rek ñu ngi leen di baalu di leen masaw ay dëkkandoo yu baax lañ ay nit ñu maandu lañ ñu ngi toog seen kër téye seen bopp dëgg-dëgg seq ak ñun jàmm ci koñ bi te xam ngeen ne ñun jafe nañoo dëkkat ndax koo xam ne bu dégg bëccëg ñii ngi yuuxu di jooy ngir yàlla ñale ngay daanu di xalamu bu xamul sax na foog ne ay rab laak yooyu fekk déedéet laa ilaha illallah moo fees ci xol yi rek ngay sant seen borom di jooy léeg-léeg man dof bi sax damay toog fii ci buntu kër gi di sikar ubale fii wit dama koy def waaye loolu yëpp ñu ciy jégalu ndax ak dëkkandoo dafa am ñu ngi ñaan nag weeru koor yàlla nañ ko màng ba mu jeex tàkk lépp luñ ci ñaan yàlla ko yàlla nangu lépp luñ ci bugg yàlla na ko yàlla def yal nañu yàlla jégal suñu bakkaar yal nañu yàlla may fan may ñu wér ñu fi toog ak aaji bu du tas mbokk ak mooy yàlla rek yàlla na ko yàlla fay ñu ngi ndokkeel ñi fi teew ñëpp dëgg-dëgg suñu xol sedd na duñ def pour bañ a tardel mbir yi rek wax ji bëri na lii sax dama ne woon duma ci egsi waaye jataay bu mel nii boo ci toogee ñu ne yaa ko organisé ak say àndandoo ci yàlla loolu dafay sedd sa xol ba daanaka mun naa mel ni ku màndi di tararare di dem rek mun naa wax fii fi mu toll nii ba suba ndax mbégte waaye kon am na luñ bëgg a dégg ci Cheikh Tidiane ci Cheikh Salim ñu ngi koy wax ne ko ruul xut si maaka lépp lu la xaal di jox ci war nga war koo indi ci Cheikh Tidiane waxal su paree sikarkat yi tuddaat yàlla ñu daal di def ñaan rek da nga yeewi jataay bi ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi ñaan képp ku fi toog waxal baay bi mu baay góoru baay bi yàlla na fi yàgg te wér. xanaa da ngeen a soxor wax leen ko ci kaw baay bi mu baay góoru baay bi yàlla na fi yàgg te wér. baay Diouf mu baay góoru baay bi yàlla na fi yàgg te wér. kii dundam am na njëriñ ndax koo xam ne baay rek la lay wax kooku dundam am na njëriñ kooku bu baax la wax leen baay Diouf mu baay góoru baay bi yàlla na fi yàgg te wér. wax leen beneen yoon jërëjëf baay na sa kaw wallaahi ñun waxuñ baat bu gën a kawe jërëjëf baay ci suñu làmmiñ yi waxaat leen ko jërëjëf baay na
Bye.
Allah
bëggoon su fekkee dañoo war a addiya waa ay koo lañ boo ko joxee da ngay gis nit ñi dañuy ñëw daf maa yab su ma ko woon jox ma du ma jox فقل فابدا وعالمي وأقرار فقولي شهدنا وزيخا سرور اليمام والعالم صهوما العالمين ولاد النساء lañ xam as tuut ci Seexu Tijaani ndax boobu pays bi nee na ko génnal summa nuuti min xadaratil qudsi ya Ahmad faxrij yafuuzu minkal animu dañoo woo ca pays bu yàlla ba ñu ne Ahmad Tijaani génnal ndax ku la gis texe Seexu Tijaan boobu la ñu Baay Ñas jox kon wax leen jërëjëfee Baay Ñas sa kaw zikarkat yëpp gis nañ leen Fallou di nga zikar incha allah ñoo ngi kontaan si soxna Khady Diaw ñoom boire zikarkat yëpp waaye ci biir zikarkat yi dama fay seen sama benn jigéen ma kontaan loolu muy Zahra Ba nga xam ne kenn la si ñun
nga xam ne fi ñu naanee fii la naanee fii la jëlee tarixa tijaan fii lañ ko tarbiya fii lañ soppee turam tuddee ko Zahra fii lañ jëlee zikar ba def ko clip dañ ko jox moom it mu zikar parce que liggéeyu Cheikh Baye Diouf la moom Zahra ñoo leen di ziar bu baax a baax tànt bi li muy neex neex ñoo ngi ndokkeel Cheikh Tidiane teew na léegi si jotaay bi